xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Arouna Coumba Ndoffène Diouf di ancien ministre délégué ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi lu leen war moom mooy ñu daal di jàpp kookee di président Macky Sall jëmale ko ci alalu askan wi nga xam ne moom la daan luubal ginnaaw ba mu fi daan nekk président de la république. si li ni mel kii di Arouna Coumba Ndoffène Diouf ne en 2022 la jëloon ndogal daal di démissionné ci ministre délégué bi nga xam ne moom la ko kookee di président Macky Sall tabboon ci gouvernement bi te ne lu ko sababoon moom mooy que ne dafa gisoon que ne nguuru réewu Sénégal xaalis bi nga xam ne moom la génnoon di leb fépp ci àdduna bi xaalis boobee boo ñëwee ci terrain bi ci réewu Sénégal doo gis xaaj bi ñu daal di koy amal jëmale ko ci ay réalisation mais li ni mel nag moom moo sababoon mu jëloon ndogalam daal di bàyyi kookee di président Macky Sall ne tamit ci waxtu boobee da doon gis président Macky Sall mu daal di am akub ragal te ragal boobee da koo jële woon daal di koy jëmale ci propre askan bi nga xam ne ñoom ñoo ko faloon ne président Macky Sall ci moment boobee chaque jour da nga doon sentir tiit bi nga xam ne moom la tiitoon jëmale ko ci société sénégalais bi nga xam ne ñoom seen wàllu bopp ñoom ñoo ko daal di tabb nee nag lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk président de la république ci bopp réew mi bëri na woon lool ay manquements yu fi amaloon te ne si li ni mel régime bu bees bi buñ ci daal di teggi seen tànk nañ ci toppalu képp kuñ ci war a toppalu ba daal di teeree ji ci ancien président de la république bii di président Macky Sall jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te kookee jëloon ko daal di koy lekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.